seetlu nañ ni coow wujju bari na lool surtout ci weer wii mën nañ leen ci limal lu mat juróom bi ko jiitu kañ takkaloon wujju coowam tax mu dem këram dikkaat ngir waxtaan wa waaye mu dese ko ci xol coow loolu mu sekk ak njëkk bi tax na mu màtt njëkk bi ba bi njëkk bi dem hôpital dañoo for tuñ wa jox ko atte nañ ko tey ci tribunal bu Thiès 6 mois ferme amende 5 millions moom ajjuma mi nga xam ne moom la ñu màttoon dañ koo def 15 jours lañ ko 15 jours ferme lañ ko tëj waaye fekk na ñu tëdd 1 mois kon moom ajjuma day génn tey jabaru frère am bi ko màtt day tàmbali ci wàññi bis mi ne tey 1 mois kon mu dese ko juróomi weer lu waral ñu def 15 jours daan ko ki nga xam ne mooy ajjuma mooy ñaari certificat médical yi ya ci amoon waaye bi layoo bi amee dëgg feeñ na ba ca topp moom mooy Sébi Xotaan atte nañu coow la fa amoon ci ñaareel beeg aawo bi ci fàttali mooy ñaareel bi jëloon ataay ji xëpp ko aawo bi fekk mu boot doom ci moom it atte nañ ko 2 ans ferme amende 500 000 coow loolu ci fàttali ñaareel bi aawo bi doomam moo feebar amee loxo mu dem fekk jëkkër ji ayee ci ñaareel bi mu soxla jëkkër ji pour laaj ko lu mu ko yóbbee doomam hôpital ca la ko ñaareel bi nii doo fi dugg maa aye coow loolu taxoon mu xëpp ko attaaya ba tey ci wàllu wujje ñaar ñu bokk boroom kër la ba boroom kër di wut lu rafet tax mu jëloon doomam tuddee ko beneen soxna si soxna soosu nag di jabaram dem ca beneen kër wujj ba seetsi ko fekk wujj ba génn bàyyi koog trondoom ñu ganale ko mu ni day dem ànd doxantu ak ki nga xam ni mooy trondoom ci la yaayam ak i mbokkam gën a gis trondoom ñoo ngi ko jàppee fële ca Kébémer enquête bi tàmbali ndekete yoo trondoo bi di wujju yaayam jël na xale bi sànni ca teen xale boobu faatu na wujju baa nga ca kaso ba atteeguñ ko ci coow wujju ba tey xanaa ñett ngi ni ci région de Louga département de Kébémer noonu la aawa tamit jël dëwlin gu tàng jër gi mu doon bañee xëpp ko ñaareelam ginnaaw bu boroom këram ayee ca aawa ba ni ko dama bëgg nga defal ma ndékki yeex la wala bañ la waaye sant na ko ñaareel bi ci la aawa bi ni ko doo ko fi tàngalee ndékki te maa ayee coow loolu tax fii ñaareel bi di defaree laax falat jëlee ci nu dëwlinam gi mu doon defee beñe xëpp ko ñaareel bi booleeg màtt nobbi yemu ca ci coow wujju ba tey fii ci Rufisque coow lu am ci diggante ñaari wujju tax na beneen wujj bi jël paaka fekk beneen wujjam ci fi mu sëgg mu jam ko ci ginnaaw ak ci loxo yi loolu ba tey coow wujju la yàggul dara ñaan ñi tamit dañoo bokk jëkkër di ay wujju seen jëkkër feebar ñaareel bi andi añ seet si jëkkëram coow loolu tax na dina fi nekk ak du fi nekk ak lu tax muy andi añ ak lu tax mu mel nii ak lu tax mu mel na ba coow juddu ca ñaareel bi nettali nañu ni aaw bi moo digal ay doomam ñu raw ay fiil xaar ma ci si biir kër gi bi ma yegsee kenn ku nekk daf ma bàcc ay fiil boole maag ba ma ba sama tànk bi mel ni mu mel coow wujje continue ci réew mi ndax jar na ko yenn jigéen ñi sax naan ndax góor projet la ñeen ñi naan ndax sëy jar na ko ñii ne ndax góor jar na ko man ma tënk ko am na ñoo xam ne réewuñu
jongewuñu maanaam fiiruñu soof képp moo leen jàpp ndax koo fi bàyyi ngir wujju ba tax nga di ko jam xëpp dëwlin xëpp ataaya sànni doomam ci teen wala rey ko boo paree suñ la laajee sa xarit kan la da nga naan wujju sàngam mooy sama xarit waaw nooy bañee wujju ba pare jël ko am wujju def ko xarit kon du dëgg ci yow yenn yi reewande képp la naa ko tuddee yenn yi boo ko doon qualifié doo xam fan nga koy qualifié mbokk yi du bokk wërsëg bokk jëkkër la kon ki ngeen bokk ginnaaw mënu leen koo xëccoo te ñaari fan a mënoo fexe ba mu jox la ko say ñaari fan mën ta fexe ba mu jox la ko li ci war mooy ngeen jàmmoo ci boo leen ko mënul góor ñi tamit am ci responsabilité bu rëy ci ñàkk a wax dëgg ak ñàkk ñeme dëgg ñàkk a wax dëgg ci biir néeg yi ñàkk ñeme dëgg ci ëtt bi ngir ki tooñ doon ni ko tooñ na yow sa yoon nekkul ci kër goo xuloo waaye na sa jabar jubóog yow te ëttu kër bu neexul biir néeg du neex góor ñu bari topp seen nafsu seen ñaari jabar bu jubawul seen yoon nekku ci am góor ñoo xam ne def nañu lañu man waaye bañante jigéen lii nag ma gis association des familles di xeex ngir góor bu jëlee yet baa jël loxo ma di ko ñaaw di jëmale ko ci jigéen jaaduwul tax ñu génn tax ñu def marche yu baree bari waaye jotul ñoom jigéen ñi ñu àndandoo tamit def marche wax ni kat violence bi nga xam ne moom la ñuy def ci jigéen ñi te jigéen di ko teg moroomu jigéenam na doy mbokk yeeg xarit yi lii ci weer wi rek la xew waxuma na nag ci wees tey ñaan yàlla mu yem fi nañ ci boole tuuti diplomatie wujje personnalité la ku ñuy wax ni bu ñu tuddee sa wujju nga tiit dootul sa wujju sa yaay la mbokk yeeg xarit yi di leen wax ni jàmm ak jàmm lii moo ñu tënkal leen jox leen information yi nga xam ne joxoon nañ leen ko ci àtte yi nga xam ne mooy jugement yu bees yi fàttali leen ñi li nga xam ne moo xew ci weer wi te lii lépp ci biir weer wi la jàmm ak jàmm yàlla na Sénégal am jàmm ba faaw.